auzu billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina moolana muhammadin wa ala alihi wa sahbi wasalama tasliman kon mbokki taalibe mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Muntaxa alxalifatul aam li tarixatul muridiya waaye di leen nuyu tamit turu sëriñ Ahmadou Maxtaar xalifa sëriñ Mourou Moustapha waaye di leen nuyu ci turu sëriñ Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma di indi ay kàddu yu néew rek ci fàttaliku borom bis bii nga xam ne tey moo ñu fi tax a daje di ko fàttaliku muy kan sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mu fi bàyyi ko woon le 11 mars 1978 doon àjjuma ca guddi bët seddi gaaw tolloo ñaari fan ci rekk gàmmu ba xew-xew ba amee nag dafa mel ne boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xalifa général de Mouride boobu dafa tëju woon moo tee sax ci guddi àjjuma googa xëy na ñu jébbal ko boroomam waaye dañ ko yendalaat ba ca guddi gaaw googee ba sëddi dimanche guddi googu ci lañ ko door a jébbal boroomam foofu ci jumaay Tuubaa mu doon bis bu xaw a doy waar nag ci yoonu Mouride bis boobu nag kilifa yu bare bari yi ko fekkee woon indi nañ ci ay leeral bokk na ci sëñ Omar Lo nga xam ne wayjur la ci nun di suñ rakki wayjur te daan ko dawalal dinaa sëñ Moustapha Fall wax na ne ak bokkoon na ci gunge ba waaye la ci gën a yéeme nee na keroog sëñ Abdou Khadir moo ko doon taxaw waaye bi mu kàbbaree ba noppi dafa mel ne lu xaw a rikkile deltu gannaaw bu baax xaw a sës ci ñoom bañ jullee ba noppi nag mu ne xanaa li ma def jaaxal na leen mu ne sëñ Tuubaa moo wàcc sama kanam moo ko jiite loolu bokk na suñu amul loo wax nga xam ne moo ma ko nettali tey ma ngi ci dëgg maa ngi fii ci àdduna ne rek bi nga xamee ne itam suturaal nañ ko ba noppi sëñ Abdou Khadre dafa wax ne lu waaye di duggati na ko xam ndax kii moo doon sang ak yoon wi loolu bokk na ci ay kàddu yoo xam ni xëy na luñ mën a wax la ci waxukaay yi waaye loolu lépp la ñuy wax fépp muy loo xam ne nii xëy na doonu sax itam nag lu ñuy waxtaane ci ay conférence xëy na waaye sëñ Tuubaa moo toll noonu sëñ Tuubaa mbiram moom lañ mënta xiyaas dafa mel ne yoonu murit kenn ku nekk boole bi nga sukk soo tibbee rek doj yàpp ci guddi gi da ngay def ne yow dong lañ jàll yàpp sa kanam moo tax foofu mën a dem ci këpp ci sëñ Tuubaa yi ci yoonu murit rek yu fasantikoo yi rek kenn ku ne foofa sëñ Tuubaa def na ko fa lu ko doy ba mu defee na foofa dong la fekk fépp la fépp a yaatu lépp sëñ Tuubaa mu doon jëmm joo xam yoonu murit ku ñu respecté woon la waaye waxuma la yoonu murit waaye umma islam même bépp ndax suñu Abdou Si daa baax mu baax ma daana wax ne xawma àdduna gii mu jóge waaye fa mu jëm barsàq Muhammad yi gis du fa fekk ku ko gën xam nga kooku di témoignage boo xam ne bii bu yéema la ci Abdou Si daa baax bu doon jëmm joo xam ne jee tam bu dee ci wàllu doxinu àdduna comme ni ngeen ko xamee ci réew yu tubaab yi fenn fu ne dem na fa réew yu jullit ñi fenn fu ne dem na fa ngir defar àdduna ci xalaatam ngir àdduna bi am jàmm chef de l'état bu mës a tëjool wala roi bu génnee ba dem da nga tekkiwaat say weer xalaataat ci li mu la doon wax lan la ba boo gisee France gi sax defaloon na leen benn communauté boo xam ne ci lañ doxe seen économique ca la doxe dund ba nga xam ne wuti woon na lool ak jamono yooyu fañ toll woon ci wàllu économique te booba lu baree ko waraloon am na lu ñu mën a wax ci rajo waaye am na loolu mënuñu koo wax ndax 1948 boobu ba mu fay dem France yi dañ ko waxoon ne ko sa bokk yi yenn yi xam nga booba jullit yi ñoom dañuy xeex jullit yi ñoom yéefar yi waaye sëriñ Cheikh moom nekkoon ambassadeur jullit yi ambassadeur jullit yëpp nag ak kilifa yëpp nag moom amul woon tarixa murit ak tijaan yëpp moom dafa jàppoon na seen ambassadeur la ñoom ñëpp ba mu fa demee la mu leen waxoon mooy africain yi nga xam dañ leen a blessé woon ci guerre mondiale 14-18 wala guerre mondiale 39-40 te am nañu fay ñu leen seeni droit loolu laa ba ngeen jël seen responsabilité fay leen seen droit yu nga xam ne amel ngeen leen ko
jamono boobu wax nañ ne Cheikh Sow benn professeur moo ma ko doon nettali nee na bu ñu wax Mitterrand boobu moo fa nekk di xëccoo ci assemblée ba te ko man de boo ma ñaanalee ba ma bari ay député ci assemblée bi danañ ko wote sëñ bi ne ko yàlla mën na ko yàlla dogal ba ñu wootee assemblée ba Mitterrand ba dafay bi député lool mu ànd ak yeneen parti ya ñu wootee loola mu jàll ba tax na am na ay africains yu fay yoo xam ne yi ak fu ñu mën a dëkk ci réew Afrique yi doon jot booba seeni aide booba sëñ Cheikh a tax te ñu bari yëguñu ko mu doon jëmm joo xam ne ji daal dafa feesoon dell ak yërmande waaye suñu borom da koo ñegoon ndax dafa lewetoon lool daanaka si Abdourahmane mii ñuy wax loolu la jël ci moom dafa lewetoon ba yàlla nag da koo ñeg ci raglu gi ba di su ko ñeme waaye bu ñu ko doon ñeme rek des na ko baañaxe ndax léeg-léeg sax da ngay toog fi moom nit ñëw ne ko dama laa soxla waaye day daal di jóg nga xam ne yow yaay am xel rek àgg suuf waaye mën naa jóg sax àgg ak yow noonu la ko suñu borom melaloon jëmm ji nag li sëñ Cheikh Fall Baye Góor waxoon sëñ Njaga Jóob rek mu ne ko ndax sëñ Cheikh Mbacke rafet na mu ne ko waaw mu ne ko déedéet jëmm ji saf dëgg ba ku ko gis sopp ko waaye noonu jëmm ji meloon noonu la lewete woon ak tabitam kenn dëbbu ko ci dafa tabe woon ba noppi maa ngi leen jox benn ak exemple benn taalibe boo xam ne bii bokkul woon ci tarixa bi ci beneen tarixa la bokkoon fekk ko Tuubaa ne ko man de Mbàkke dama bàyyiwul reer sama kër biig sama njaboot réeruñu biig te sama xel yow rekk la daj mu ne ko baax na ci yor bi waaye nee nañ bi nga xam ne ñi ngi joxe añ dafa wax lu bàyyi seex sëy ne ko jëmm jële toog dafa am lu ma wax léegi nag ma ko surveiller bi li mu wax bu dee dëgg du añ te daa ko bëgg a dimbali te bañ mu yàqu sëñ Seex di ko surveiller Seex sëy di ko surveiller ba añ ba ñëwee ba nga xam ne taal ñu ngi ko xéwal mën a munta añ ndax njabootam nga bàyyi Ndakaaru daal añ réeruñu biig moo xam ne ko loolu dëgg la ci moom bi ñu añee ba pare mu wax ko sëriñ Seex nag sëriñ Seex daal di koy woo recevoir ko ne ko waaye looy dépassé par bis mu wax ko mu ne ko léegi dama koy multiplier 30 jours mu def ko mu ne ko léegi multiplier ko 12 mois 12 mois mu def ko mu ne ko léegi da nga koy multiplier ñetti at 36 mois muy ñetti at mu jox ko xaalis bi xam nga kooku kon kenn defulu ko moom dong loolu daa bokk ca la feeñ rek kon kuñ fi wax ak tab ak ku mu mën a doon gënoo ko woon def te ba noppi mu daan réaliser li mu daan réaliser ndax moom dafa daan wax ne mboolem lu baax rek islaam ko moom waaye na ko islaam ràppal bu dee yëre yu baax la islaam ko moom waaye na ko jaamu yàlla ràppal bu dee tax yu rafet la islaam ko moom waaye na ko islaam ràppal dafa amul aw gisin moom gisee woon doxalin àdduna ndax nee na fekkente ne noonu islaam yi wala ñu bëgg a dugg ci islaam dañuy gis islaam muy diine ëttumuranke duutuñu ci sawar bu boobaa li am solo rek mooy xol bi na ci yàlla kese fees ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam matériel bi bu mu fees xol bi civilisation bu mu fees xol bi moom bu ci kenn xaj ak suñu borom li ci nag jëmm yaram yi moom na nga ko suturaal ngir sagal lislaam makkaan bi na nga ko silwiseel ngir sagal lislaam noonu la doon doxee mu képp koo xam ne kii daal mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi am na fu ñu ko tegoon dañ ko daan fekk si da leen daan fekki loolu nag kon lu mu leen jiwoon la ba tax ñu daan ko jaral jóg ndax xëy na moom sax loolu daw ko gën a ndaxuk taalibeem ndax kenn werantewum ak taalibeem maa ngi am benn bis rek may lu ñu tuxa sinam googu ñu wax alaxali xamar waaye way ma ci jëkk xool rek boo ko xoolee dafa mel ne boo xamul sëriñ Seex sax doo ko mën a firi te lépp bëgg sëñ Tuubaa rek lépp xasida gi dafa mel ne ci lépp sëñ Tuubaa rek ci la ko jooyal muy wayu yéeme ndax loolu wax na xasitul xayya baxdal xayyi aali ala tirfin timirin karri aali xam nga lu dafa naqaree firi waaye boo ko bëggee firi dëgg ci mag mi ma ko doon firil tamit ku dégg sëriñ Seex damaa wax ne way bay du woowu li mu firi mooy dafa wax ne damaa gàddaaye ci sama cosaan di ay julli yu am solo ci démb ak i aada muy sëti ndaam ak belal ak i kokki jëm fan kër Xaadim Rasuul mu ne ba ma fay gàddaay di dem nag maa ngi war fasu naaru góor woo xam ne moo gën a gaaw cooju baax ci gaawaay waaye neen ba ma àggee dama fàtte mboolem juddu yooyee ak cosaan yooyu nga xam ne amoon naa ko nga xam ne melaw Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fàttaloo na ma ko kon kooku bëggu Xaadimu Rasuulam kenn yéwantewu ko
kon muy doon jëmm joo xam ne ji daal yàlla na ko yàlla fayal wax ci moom dafay xaw a jafe ndax li tax mu xaw a jafe sax bu dee ci xëy na ñu jàng histoire am dëgg mën nañoo wax ak ñoom ci ak nité ci lim dox ci saayir ñëpp mën cee jariñu te doo laal baatin te loolu sax ñun moo ci intéressé nag ndax bu dee wàllu économique def na ci lu baree bari ñu ngi wax nii léegi ay ferme lu nañu di ko wax ba mu koy wax 1972 71 72 yàgg na lool fii ci Taïf ay bandi darkase la fi defoon par hectare ba ngay dem Kayal boo ko toppee noonu la ko defoon ay hectare ay darkase yi di meññi loolu la fi defoon fii ci Mbàkke Bawol defoon na benn usine boo xam ne ci gerte lay yëngu te jamono booba gerte furi ak bi moom moo ko fi indi woon te jamono boobu ay copp la ñuy bay ay law waaye bañ dem ba nawet yu mujjee boo déqee daanaka ñetti doom ngay fekk ci gooñ gi wala ñaar moom moo jóg génn réew mi dem indi li ñuy wax furi gerte furi boobu bi ñu ko indee 45 jours la daan am ñor maanaam weer ak fukk fan ak juróom rek la daan am ñor mu ne woon na ngeen ci jàpp ba jamono soppiku waaye boo xoolee boobaag léegi gisaatuñ kenn koo xam ne kii mi ngi dox lu mel na lam daan dox moom daal doomu aadama moo ko ñoroon naa nekkal doomu aadama rek li sëñ Tuubaa wax na li suñu borom tabaaraka wa taala wax na wala xadd karam naa bani aadama waxal naa fil bari wal bahri wa sax naa mina tayyibaati wa faddal naa ala kasiirin man xalaqnaa tafdiilan aaya boobu la daan jàppe doomu aadama yi dafa demoon sax ba dafa dépassé jullit képp moom jëmm ji rek daf koo ñor ndax France gee bari waa na ay étudiants yu fa daan jànge doon africain mu leen daan yoral seeni costume di leen ko fayal par weer di leen jox bourse sëñ Mbàkke Mouhamad dem na fa benn màggal ba mu daan def Paris ay jamono am na ay étudiants yu ko fa yu mu fa recevoir ñu ne ko dañ laa bëgg a ziyaare ba mu ñëwee lañ ko wax mooy li tax ñu Mbàkke ñu bëgg laa gis day dañ laa bëgg a sant sa waajur ci sa kanam ndax dafa am lu ñu daan defal loo xam ne ñun xamuñu ko woon ndax weeru dee dañu daan jox ay bourse di ñu yóbbante ay koddaay bi nga xamee ne jógee na fi nag ñun xamuñu woon ne mooma ñuy geraw ba mu daggee état bi xam ne loolu ko Cheikh Mbacke moo ko daan def Sénégalais la waaye dafa wàcc liggéey waaye état bi defu ko woon kon loolu jaar na ñu ñëw ci yow ginnaaw nun da ko doon def te nun waxuñu ko woon te yow yaa ngi fi ñu ñëw sargal la te di ko sant te di ko ñaanal muy jëf yu rëy yoo xam ni sëriñ Cheikh daal neexut a waxtaane Cheikh Sow mi ngi may wax ne mas na ñëw Paris benn bis mu yor kurusam di doxantu waaye dafa séen ay kolesaar ci mbedd mi mu laaj ñii nag mu ne ñii day amuñu fu ñu fanaan ngir sedd bu métti amuñu ñu lekk maanaam ay néew doole lañ daal bu doon ci Sénégal wala ay masaakin lañ waaye dafa wax borom oto bi ne ko ndax mën naa leen invité reer mu ne ko man sama xaalis rek laa garde mu invité leen reer daal di wax borom oto bi ne leen ndekki ak añ ak reer maa leen ko gàddul maa la koy yónnee itam nga xam ne ñooñu ca lañ doxe dem ba yàlla dogal am lu ñu jàpp mujj ñu daal di dugg ci ak nit ak civilisation ba ñenn ñi mujj am lu ñu jàpp muy ay liggéey yu rëy yoo xam ne yi te sëñ Tuubaa xamasul maam wax ne ku leel benn tib ku xiif moo gën tabax junniy jumaa kon xoolal kooku li mu def foofu mu mel na nag kàddu gi daf maa xaw a bett damaa jóge ci jàkka ji léegi rek di ci barkeelu waaye vraiment sëriñ Cheikh moom neexut a waxtaane waaw ba tax dëgg yàlla itam ñu ko fi wuti itam ginnaaw bi ñoom itam vraiment def nañ seen kéemtalaay kattan sëñ Mbàkke Soxna Lo ñëw na sagal ñu lool sagal lislaam bi lool fonk diine fonk doomu aadama moom itam ak tabim kenn du wénante wu ko waaye itam ak dimbaleenteem ak sàmm lim fi bàyyi woon rawatina ittihaad Atbaa'il Xadim bii di taxaw itam si xam nga sëriñ Cheikh moo ko fi sampoon moom itam mu def ci jëf ju rëy ànd ko rakam ji baax ci Abdul Fattah ndax man ne bu dee dox ba léegi ginnaaw yàlla bu mu suturaalee sëriñ Cheikh te may ko mayam ba lu mu samp dégg nga du daanu bokk na ci xelum Cheikh Abdul Fattah mu ànd ak sëñ Mbàkke Soxna Lo ndax bi nga xamee ne def nañ ko boobu ay mag rekk ci bokkoon waaye nii ko sëñ Abdul Fattah def nag fexe ba wilaaya juddoo ci biir gone yi xam liggéey bi di gone yu góor yi ak yi jigéen yi bu amul woon tey am na kiris yooyu bu amee rek kon tey mënoon naa demee neneen ba tax na ñooñu kon kenn mënut a tudd sëriñ Cheikh ak liggéeyam te tuddoo leen ci kon ñooñu yàlla ñu leen yàlla fayal yàlla na yàlla tas seen barke sëriñ Cheikh nag bi mu fiy jógee bàyyiwoon na fi ay école arabe yu bari li mu fi bàyyi woon ci ay élèves ëppoon na fanweeri junniy élèves
bari na ci ñoo xam ne ñii tey fii Taïf gii rek man 2000 ak léegi rek am naa fi ñaar fukki xale ak juróom ñëpp tey ay fonctionnaire lañ te ci école Serigne Cheikh bii lañ génne te école bi fii ci Taïf 1975 lañ ko fi def waxuma nag la ko jiitu waaye man ñi nga xam ne rek bi ma nekkee ci école Taïf bi jiite doon seen jëwri nag léegi rek ma loolu mat nañ ko nga xam ne ñooñu tey xam nañ seen diine ba tey ñu ngi sàmm seen ngor ca la ñu am di ca war seen di ci yor seen wayjur lu jiitu mu defoon fi école France bi 1961 ndax dafa 61 ba mu fi def école français bi moom booba xawoon naa metti ndax boobu magi taalibe yi booba baatu nasaraan sax daawuñu ko bëgg nga tudd ko boo daan wax pare wala 50 sax dañ lay lu ko mel ñu bàccal la waaye yooyee bu mu àggee ci Serigne Cheikh dafa leen waxoon ne langue yu tax a dem sawara amul jëf ji tax a dem sawara mu am te xamoo dara ba noppi yor dara ci yéen lay mujj kon na ngeen góorgóorlu ba jàng bu wér kon la mu doon wax lépp tey jamono da koo laaj moo tax Serigne Cheikh daal loo ci wax itam rek danga am loo bàyyi arab bi mu ko fi indi waxoon ne tut ci kanam dañ fi indi ay téere yu weex di indi ay ahadis yoo xam tegul fenn indi fi yeneen diine yoo xam ne day niru diine lislaam te fekk dañ koo couleur rek ma bëgg nag balaa boobaa ñëw njaboot gi ñu sàmm leen teg leen ci yoon xamal leen li leen war a xamal ba kenn du leen mën a góndi kenn du leen mën a dindi ci seen pas-pas way jur yi ak seen pas-pas maam yi nga xam ne mi ngi tegoon ci kaw sunna su leer nañ ak seen wax ju leer nañ ndax képp ku ne xam nañ ne Sëriñ Tuubaa li mu fi téere yi mu fi bàyyi maam Alhaaji Malick téere yi mu fi bàyyi ak ñu mel na ñoom mëni su leen a lim ñooñu bu fekkee ay gone barki dem la yu ñëw rek ba ñëw soppi loola kon dana ñàkk fayda lool wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.